bikum dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Vidéo bi nag boo am solo la mu aju ci wàllu English pronunciation nan la ñuy liiree mooy yi mooy baat yi mu nekk leçon bu am solo waaye bu neex tim tëj ci ànd ak pratique boo xamante ni dina la gën a yombal nga ko comprendre incha allah muy ban muy ii wala oo wala all wala w plus h wala e plus a nan lañ koy liiree ci anglais maanaam ñaari e wala ñaari o wala benn a mu topp ci wala ñaari l topp ci wala w h topp ci wala a e ay topp ci nan lañ koy liiree ci anglais bu fekkee da nga gis baat boo xam ne mooy moo ngi ci bi ci kaw am na benn lecture la am beneen bi ci topp muy oo ñaari lecture la am waaye beneen bi ci topp muy all benn lecture la am w plus h nag am na ñaari lecture moom itam niki noonu a plus a am na ñaari lecture maanaam ñaari yoon yuñ koy liiree lu gën a am solo nag mooy nga déglu ko bu baax a baax bàyyi xel niñ koy defee ci yoon biñ koy defee nga mën ko comprendre jox la yenn exemple yoo xam ne mooy représenté yeneen yi des pour nga mën a lire anglais normal incha allah. ok di la fàttali nag di leen fàttali ba tey da leen di aimer vidéo yi bépp vidéo boo xam ne leçon boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi lenn rek ngeen ñi mën a wane ne mu ngi am solo mu ngi ngeen aimer ko teg ci di commentaire loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. ndax dina yokk vidéo bi doole en même temps dina tax YouTube gën koo mën a jox ñi nga xam ne ñooy membre yi nga xam ne ñoo nekk ci chaîne bi ok nañu tàmbali dañu koy njëkkee ak i maanaam ñaari bu ñu ànd ci benn baat nan lañ koy lire ci anglais mooy i ba léegi lañ koy lire bu dee ci alphabet bi moom la ñuy wax i en même temps bu ñu ñaar dajee maanaam buñ ko multiplier i lañ koy liire exemple ci loolu ñu am need feel see ñu am ñetti baat yoo xam ne ci li ñuy def exemple pour mën a jàll ci yeneen bu ma nee I need your help mooy dama soxla sa ndimbal I need waxuma I not wala I need I need kon i laa wax wala ma ne I am feeling better gis nga ci feeling ba léegi ñaari lañu am muy ñaari i ba léegi foofu i lañ koy liire I am feeling better mooy maa ngi tene maa ngi ci jàmm dégg nga wala ma ne I see him 2 times a week wala ma ne I see you dama koy gis ñaari yoon ci semaine bu nekk I see him 2 times a week wala 3 times a week wala 4 times a week wala a day a month dégg nga dama koy gis moom maanaam dama koy faral di gis ñaari yoon ci semaine bi wala mën a I see you gis naa la dégg nga kon boo xoolee need mooy exemple bi ci kaw ak feeling exemple bi ci topp ak see exemple bi nga xam ne moo mujj yii nag dafa représenté bépp moo boo xamante ni rek ñaari nekk na ci anglais ñaari yii mu ñu koy lire i ci alphabet bi noonu lañ koy continuer di ko lire bu ñu ko multiplier ba léegi muy i maanaam need ak feel ak see nañu continuer dem ci beneen bi nga xam ne moo ci topp mooy ban muy wo dafa am nag ñaari lecture moo tax ma wax ne numéro 2 mais a bi maanaam a kon des na bii ok nañu njëkkee a bi moom bu ñu koy lire bi si njëkk mooy bu ñu koy lire u moo ëpp nag li ëpp ci mooy yi nga xamante ni dafa am ñaari o muy o lañ koy lire ci anglais léegi bu ñu amee 3 mots yi comme exemplaire def ci pratique doog a dem ci deuxième lecture bi incha allah muy lan muy look wala soon wala cool look mooy xool soon mooy ci kanam waaye cool mooy comme lu dal lu normal moom adjectif la dégg nga exemple bu ma ne look at this one mu ngi mel ni nga ñëwoon ci man di jënd ma ne la xoolal bii look at this one mooy xoolal bii wala ma ne I will be back soon
ci kanam dinaa fi nekkaat maanaam maa ngi dem waaye maa ngi ñëwaat wala ma ne Sidi is a cool person Sidi daal xale bu is a cool boy xale bu góor bu cool la mooy bu dal la boo xamante ni bu respecté boppam la Sidi is a cool boy noonu laa mën a waxee ne Fatou is a cool girl ndaxte cool adjectif la léegi kon boo xoolee look ñaari oo la am waaye soon ñaari oo la am niki noonu cool ñaari oo la am duñu wax look duñu wax son duñu wax call lii mooy première lecture bu ñuy def ci double O ci anglais look soon ak cool yii ñëw représenté yeneen mooy des léegi nag nañu dem ci deuxième position bi mooy beneen lecture bu mu amaat moom double O maanaam tout waaye nag bii moom itam beneen lecture la amaat waaye moo yooyu yi ñëw ci kanam bariwuñu mën na maa wax ne ñett la daal wala jàppal ñett yi leneen di des yépp jàppal ne ci lecture bu njëkk bi la ñu bokk mooy yooyu nan lañ koy liree ok waaye nag code bi nga jàpp ko mooy day fekk r topp ci comme floor wala door wala pour da ngay gis ne fii mënoo ko liri uuwa mënoo ko liri lu dul parce que r bi ci boppam anglais du wax r mu nekk pour wala muy nekk dur wala muy nekk fleur non comme que r bi maanaam lañ koy lire muy loolu moo tax mënuñu wax lu dul floor door pour dégg nga floor door pour kon da ngay gis ne la ñuy lire double O bi parce que r bi daanaka moo lay motiver pour nga mën ko def exemple bu ma ne ok floor mooy li ñuy wax trottoir wala ci suuf daal ci suuf floor second floor dégg nga door mooy buntu waaye pour mooy ñàkk ok exemple bu ma ne clean up the floor mooy nga fabeere nga raxas waaye nga fomp li nga xam ne mooy floor bi open deuxième bi ma ne open the door mooy ubbil bunt bi door mooy buntu li ñuy tëjee li ñuy wubee maanaam buntu open the door ubbil bunt bi gis nga kon ñaari exemple yooyu ba léegi dafa wuute ak look bi ñu romboon léegi ak soon wala cool bi ñu romboon léegi te pourtant de yooyu noonu double O la ñu am waaye lu tax mënuñ ko liree O foofu ndaxte R topp ci nga jàpp code boobu wala ma ne please help your poor neighbor ma ne dimbale rek jàpp si rek nga dimbale sa dëkkandoor bi nga xam ne dafa ñàkk help me mooy dimbale ma help yourself dimbalil sa bopp waaye help your poor friend wala your poor neighbor mooy ki nga xam ne dafa ñàkk sa dëkkandoor bi ñàkk la wolof di wax anglais di wax sa ñàkk bi dëkkandoor ok muy your poor neighbor comme ni ki nga xam ne sa dëkkandoor bi rich dañ naan your rich neighbor instead of saying your neighbor rich but your rich neighbor ok kon clean up the floor gis nga kon floor wala open the door gis nga kon door ba léegi please help your poor neighbor gis nga foofu kon double O bi mën nañ ko lire lu O parce que R bi nga xam ne moo ci topp moom la ñu lire or loolu tax muy nekk floor door pour ñu dem ci beneen muy ban muy W plus H moom itam ñaari lecture la am dafa am A ak B A bi moom daanaka mën nga wax ne yomb na ndaxte W bi bu boobaa day nekk silent maanaam duñu ko lire daa am foo xam ne duñu lire W bi dafa am foo xam ne tamit dañ koy lire barab yi nga xam ne duñ ko lire nag la ñuy njëkkee lu ci demee ni who wala whom wala who mooy kan wala ñan who is coming kan mooy ñëw who are coming ñan ñoo di ñëw whom mooy ki nga wala waaja nga dégg nga moom bu fekkee da ngay wax mbir di ko tànn ci di leeral loolu who ngay jëfandikoo bu ñu indee exemple bi di nga ko comprendre bu baax who mooy lépp incha allah exemple yi dina leeral lépp ñu leeral ko boobaa W bu dañ ko liir bu mu ne who knows that
who knows that mooy kan moo xam loolu. Who is your friend kan mooy sa xarit wala ma ne the teacher whom you were looking for is coming. Yow professeur bi nga doon xool bi nga doon seet moo ngi ñëw dégg bi nga doon mooy whom. Okay, the teacher whom you were looking for is coming. Gis nga foofu whom w bi liiruñ ko. Ok kon am nañu who knows that kan moo xam loolu question la wala ma ne the teacher whom you were calling wala whom you were looking for is coming. Dernier exemple mooy bu ma ne Prophet Muhammad peace be upon him was sent for whole humanity. Yonent Yàlla Muhammad dañu ko yónni woon ci nit ñëpp kon whole mooy lépp bu ñu whole the world dégg whole humanity mooy ñëpp dañu ko yónni woon ci ñëpp. The prophet has been sent to or for whole humanity. Okay, he has been sent to guide whole humanity mooy all the person. Okay, Prophet Muhammad peace be upon him was sent for whole mooy kenn desul ñëpp. fii boo xoolee w bi liiruñu ko waaye h bi rek lañu ko liiree kon muy who wala whom wala who la. ñi dem ci beneen lecture mooy fi nga xam ne nag wh bi dañu ko war a liir maanaam w bi ci boppam dañ koy war a liir muy 3b muy w plus h barab yi nga xam ne dañu koy liir bul fàtte ne bu ñu romb léegi w mu ngi fa de waaye duñu ko liir. ok exemple ci loolu bu ñu amee what wala where wala why wala when yooyu wala ok what where when which da ngay dégg des fois nit di noos ñu naan ko saa yow yaa téye dëkk bi si sa loxo temps yi de waaye buñ la laajee anglais yan moo ñoo ko téye ci loxo mooy what wala where wala why wala when yooyu yi nga xam ne boo ko déggul ci anglais xamu ko dara ci anglais. ok exemple bu mu ne what is your name. What is your name fii da ngay gis ne w bi liir nañ ko waxu ne what is your name yow noo tudd wala ma ne where do you live yow fan nga dëkk where do you live yow fan nga dëkk dégg gis nga ñaari ci kaw kon what au lieu dañu ne hat wala ñu ne here dañu ne what is your name da nga gis ne w bi kon liir nañ ko foofu wala gis nga ne where te bu ñu rek ne here dañu ne where do you live yow fan nga dëkk kon gis nga mënoo dégg anglais mënoo ko wax loolu sa làmmiñ wi dafa miin baat yi muy what where when ak why. beneen exemple ma why did you answer lan moo tax nga tontu why did you do that lan moo tax nga def loolu why are you coming lan moo tax ngay ñëw why is he doing that lan moo tax moom muy def loolu kon da ngay gis ne fii why au lieu de ñu ne hi why w bi kon mën nga wax liir nañu ko maa ngi liiraat ci kaw what is your name yow noo tudd what is your problem lii sa jafe-jafe yaakaar naa loolu leer na. ok ñu continuer ci beneen mot wala ci yeneen lettre muy ban muy a bu place double l maanaam a bu fekkee dafa plus l loolu moom jàppal taxañ ci poos denc ne o lañ koy liiree fekk ba ngay gisee beneen boo xam ne liir wuñ ko o du bari de waaye nga bàyyi xel bu baax a baax li ñu lay wax fii nii bu fekkente ne ñaari ëll da ci topp mu nekk ci biir baat bi wala mu commencé baat bi wala mu muy rek muy baat bi lu gën a bëri oo lañ koy liiree exemple call bi firi wonte fall bi firi daanu tool bi firi lu gudd maanaam lu njool ci anglais bu mu ne call me back soon I'm busy right now call me back soon I am busy right now wala I'm busy rek woowaat ma ci kanam. est-ce que yaa ngi fàttaliku baatu soon waaw amoon nañ ko kay muy soon ci kanam woowaat ma ci kanam dama xaw a jàpp dama occupé wala ma ne be careful you may fall here wala you may fall down here defal ndànk nag fii mën nga fee daanu de ok fall down mooy daanu mais lan lañ fi soxla mooy fall rek wala ma ne I am not a tall boy I'm a short boy
I am not a tall boy I'm a short boy man nekkuma xale bu góor bu njool bu gudd de man ku gàtt laa ok maa ngi liiraat ci kaw nga bàyyi xel bu baax li ñu wax muy W mooy double L bu fekkente ni A da ko jiitu ñoom ñëpp dañ leen di boole O lañ koy liiree muy call wala fall wala tool wala wall bi firi tabax dégg nga walk bi firi dox ok ak mooyu demee noonu nga xam ne boo ko gisee feneen di nga comprendre lu ñu la wax lenn rek nag di la fàttali na ni ay kele rek lañ lay jox yoo mën a liiree saa boo gisee leneen lu gën a leer nag jàppal ci loola waaye lii moom nañ ci tiyaar incha allah fekk ba ngay gisee leneen te am nañu ak wóolute ne man nga gis leneen lu niroog moom waaye lu xaw a safaan ak moom mën naa bañ a bari call me back soon I am busy be careful hey you may fall down here you may fall here I'm not a tall boy I'm a short boy noonu nga mën a waxee am na tall I'm not a short boy I'm a tall boy ma nekkuma ku gàtt ku njool la I'm not a beast I'm not a fat boy nekkuma ku pata I'm a small boy ku ndaw la ku tuuti la ok gis nga kon call fall tall ok dañuy demaat ci beneen bi nga xam ne moo des walla ci yi nga xam ne moo des nga comprendre bu baax bàyyil xel ne ay leçon yu bari la boole bii mooy ban mooy bu fekkente ne dañoo boole i ak a moom itam nag ñaari lecture la am de nga bàyyi ko xel bu baax muy 5 muy 5 waaye nag boo xam ne mooy a kon des na bii ñoom nuñ koy lire i ci bu njëkk li laa wax i lañ koy lire comme lan comme teach wala tii wala si gis nga fi waxuma teach waxuma teey waxuma see teach tii si exemple ma ne I am teaching you I am teaching you waaw I am teaching you mooy maa ngi lay jàngal waxtu bii may wax ak yow maa ngi lay jàngal wala I am learning from you maa ngi nii di jàngee ci yow exemple beneen bi mooy bu ma ne I don't drink tea anymore nga laaj ma ne ma wax saa waay yow moom da ngay naan ataaya ma ne ataaya kay naanatuma ko lu bari de I don't drink tea anymore tea moo di ataaya ticc mooy jàngale tii mooy ataaya waaye sii mooy géej maanaam ndox loolu mooy sii bu ma ne I see a ship in the sea gis naa bato ci ndox mi I see yaa ngi fàttaliku si bi amoon nañ ko ci ginnaaw de mooy double A waa I see a ship waaye in the sea wala on the sea loo ci mën a wax wala at the sea ok li gën a am solo daal mooy ñu xam baat bi mën ko comprendre bu baax maanaam gis naa bateau ci ndox mi maa ngi liiraat ci kaw nga comprendre kon teach ak tii ak si yooyu yëpp a bi maanaam e bi ak a bi ñu ngi koy liiree i nga bàyyi ko xel bu baax exemple bu njëkk mooy I am teaching English ok deuxième bi mooy I don't drink tea anymore troisième bi mooy I see a ship in the sea est-ce que baat yi kese la déedéet du baat yi kese mën nga am yeneen baat lu demee ni comme nga ni heat bi firi tàngal maanaam tàngal dara mu tàng loolu muy heat boobu nuñ ko bindee h ak a ak a ak t ak yeneen léegi nag lii muy première partie bi ci baat bi nuñ koy liiree nañu dem ci deuxième bi nag muy lan muy think bi maanaam lecture a bi waaye ci nag ci deuxième bi nuñ koy liiree foofu nag moom itam dina xaw a compliqué tuuti muy nuñ koy liiree ok lu demee ni learn wala earn wala heard learn mooy jàng waaye earn mooy gañe waaye nag ci xaalis win mooy gañe bu dee ci competition waaye earn mooy gañe bu dee ci xaalis benn bi mooy heard mooy firi dégg maanaam déggoon exemple bu mu ne you are learning English yaa ngi jàng anglais you are learning English mooy yaa ngi jàng anglais you are learning
est-ce que gis nga yaa ngi fàttaliku ci exemple bi ñu amoon léegi muy ci teach gis nga foofu teach waaye fii learn pourtant de ñoom ñaari baat yi bu nekk a la am waaye lecture yi ñoo bokkul moo tax you are learning English beneen bi mooy bu mu ne do you want to earn money ndax danga bëgg gañe xaalis do you want to earn money ndax danga bëgg gañe xaalis fii nii moom itam ma rappelé la tuuti xaral ba exemple bi jeex bu mu ne I heard that from him loolu de maa ngi ko déggee ci moom bu dee góor laa bëgg a wax bu ma toogee di la wax benn affaire nga ne ma foo ko déggee man maa ngi ko déggee ci moom I heard that from him yaa ngi fàttaliku dara est-ce que xam nga lu tax daanaka déet mën naa bañ a nekk loolu de waaye jàppal ci loolu mooy ea bi bu ñëwee r topp ci lu gën a bëri dañ koy liiree bye bye